taane hivernage ak BRT mooy maanaam xam nga dugg si nañ ci nawet bi dinañ ci laal waaye tamit ak travaux BRT yi nga xamante ne mu ngi ci dëkk bi surtout si fii ni nga xamante ne mooy capitale bi di indi ay jafe-jafe ci kaw ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi waaw vraiment war ci feggoo ko El Hadj Omar moom mooy chef de division des services techniques bu mairie bu Grand Yoff moom nag dinañ ci indi ay yaatal ndax damay toog parfois di gis muy am ay intervention parfois di wax ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñi dëkkee ca Grand Yoff ñu ngi koy jànkoonteel El Hadj Omar ñu ngi lay jaajëfal. waaw ñu ngi lay jaajëfal yéen ñëpp ku ci nekk di la nuyu si turam ak santam. di rafetlu invitation bi parce que opportunité bi ngeen ñu may aussi pour ñu wax ak waa Grand Yoff wax ak waa Dakar ci li nga xam te ni moom mooy buntu nawet amuñ ci seen fay. donc vraiment di leen ci remercier bu baax a baax a baax. waaw ngi ci cadre bi dafa mel ni comme sa invité nuyoo na ba pare rek mën nañ dugg ci waxtaan gi comme seulement ni ma la ko waxee woon tout au début rek daanaka nawet bi wanewu na egsi nañ ci nag te taw gi daanaka sax commencé na dal fii ci Ndakaaru ñu gis ni nag bu nawet egsee xel yi yëpp ay fattu ndax coono day daal di am jafe-jafe day daal di dikk sénégalais yi ku ci nekk rek bu dul ñi nga xamante ne ci wàllum tali gi ñi yor seen oto ak yooyu ñeneen ñi seen kër yi day seen maanaam problème gu dul jeexi daal ñu gis nag leneen ñëw tegu ci muy travaux BRT yi nga xamante ni maintenant je peux dire que ça fait 2 ans léegi ñu ngi ci chantier ak yooyu sénégalais yi di ci am jafe-jafe gu dul jeex nag ci noonee nag ñuy seetlu ni ndox mi day dee di ball parfois ci yenn ci ay gox boo demee ci Grand Yoff moom daanaka mën naa wax ni ki man bi may nekk xale ba ni ma doyee nii ba tey damay gis phénomène boobu noonu damay gis ndox mi di ball te je sais pas le pourquoi loolu muy demee noonu à chaque fois loolu di demee noonu à chaque fois situation bi c'est la même chose nawet ak ñàkk nawet yëpp noonu lay demee à chaque fois El Hadj Omar nga nekk nga bokk ci mairie bi am fa benn poste boo xamante ne mën naa wax ni ki am na ci kàddu loolu te parfois dañuy gis ngay def ay intervention ci lu soxal ci loolu noonu ñu bëggoon laa laaj rek yéen mairie bi yan ban solution ngeen préconiser pour maanaam mën a soulager au moins calvaire bi nga xamante ne ñi dëkkee ci seen gox googu di Grand Yoff ñu ngi koy jànkonteel la at mu ne. waaw day baax aussi ñi rappeler juste rek ñi population bi ñuy seetaan pour aussi ñi bañ a jaawarle aussi ne dafa am ñaari façon ndox dafa am lu ñu woowee eau usée ak eau pluviale. ñaar yooyu yëpp état ci 1996 dafa am décret bu mu ko organisé jël créer agence bu ñu woowee ONAS dénk ko ba mu leen ko dénkee it mu wax leen li nga xamante ne mooy ci seen mission par rapport à tout ça ñi nekk ci ay communes yoo xamante ni dañuy dund phénomène yooyu parce que ci communes yooyu daf ci am yoo xam ne dañu gën a suufee maanaam dañu gën a suufee ci position wu Dakar ba nga xam ne lépp lu taw wala bépp ndox boo xam dañ koy pompe mu war a génn Dakar dem géej rek daf fay jaar moo tax Grand Yoff soo xool dafa am ñaari réseau eau pluviale am eau usée réseau eau usée bi nag dafa saturation bi li ko indi densité population bi bokk na ci mais it agression bi nga xamante ne ñi ngi koy def ci réseau bi branchement clandestin yi sotti mbalit fañ ko war a sotti donc loolu yëpp bokk na yoo xam dafa dajaloo yoo xamante ne vraiment dafa agressé réseau bi de telle sorte que lépp lu ñëw rek dal ñu mais saturation boobu li koy indi surtout mooy daf ci am zone yoo xamante ne dañ ko def dëkkuwaay te warutoon nekk dëkkuwaay tey ku dégg zone de captage war na xam ne fu nit waroon a dëkk fépp foo xamante ne tey mu mel ni Arafat une partie de Xaar Yàlla capacité yi nga xamante ne moom lañ fa defoon pour mu drainer ndox mi pour mu mën a dugg li nga xamante ne moom mooy dem géej capacité yooyu dafa faible parce que foo xamante ne tuyau 250 nga fa defoon en 1996 nga ñëw ba 2022 même tuyau boobu di alimenter nit ñi alors que nit ñi suñ dëkkee woon ci population suñ dëkkee woon ci benn immeuble R+1 léegi ñi ngi dëkk ci R+7 wala R+8 donc jafe-jafe la capacité yi prévision boobu man jàpp naa ne état soriwu ci parce que nag soo nekkee yore nguur dans 20 ans wax dëgg yàlla war nga mën a xam ban capacité nga war a maanaam il faudrait que ñi prévoir lu ñëwagul mais nii ñu gisee nii ak BRT bi di ñëw bañ jotee notu ANACIM bi dañu am jàkkaar dañu tiit parce que nag ñëpp xam nañ ne ANACIM nee na ren dina taw te taw bi dina am doole donc taw bi suy am doole yow ngay jooy li nga xamante ne moom mooy ndox mu bari chaque at
ci zone bi nga xam ne da nga fa dëkk moom lay xur ñi teg ci nag mu am ay travaux yu ko traversé muy BRT bus rapide transit dagg Grand Yoff ci ñaar dafa xaajale Grand Yoff fi mu toll nii BRT bu malgré projet bu am doole la bu am solo la tey jeexital bi xam nañ ne projet bu am njëriñ la ci réew mi mais na mu commencé indi nii fi mu toll nii ci Grand Yoff daf ñu gën a tiital parce que xar na Grand Yoff ñaar muy Grand Yoff traditionnel ak Grand Yoff bu bees bi mooy Grand Yoff bu bees bi ñu woowee les nouvelles cités te xar boobu mu ko xar ñaar en plein hivernage nga dindi canalisation boo xamante ne moo daanaka naan moo doon yore ndoxu eau pluviale bi nga dindi ko di dugalaat tiwo yu bees te ba léegi àggul donc damay ragal nii su tawee taw boo xamante ne taw bu jéggi dayo la Grand Yoff ku yeboo ku nekk ut gaalu loo coo xam ne di nga ramper pour mën a génn parce que am na jafe-jafe boo xam les gens sont inquiets ñi wax ko ñi bañ ko wax nit ñi tiit nañu parce que BRT bi dagg na réseau bi traversé na dugal na réseau bu bees te ba nii may wax ak yow ni liggéey baa ngi daam ñi ngi ko ci ñi ngi dëgg nawet. monsieur Guèye su ma doguma la sax waaye bu ñu xoolee maanaam travaux BRT naam. ñu ngi def ab avancé. mën nañu wax loolu noonu parce que fu mu yemoon ba tey mën nañu wax ne que mu ngi am ab avancé petit à petit. yàgg nañ tamit di gis ngay joxoñ baaraamu di duut baaraamu tuuma état bu Sénégal parfois tamit di wax wala di joxoñ parfois ñi nga xam ñooy Ageroute ci situation bi nga xamante Grand Yoff moom la nekkee mais est-ce qu'on pourrait pas dire que les responsabilités sont partagées yéen mairie bi si jëm boppam yéen lan mooy seen taxawaay parce que situation bi mu ngi am yéen a ngi ci kaw mairie bi yéen a ngi koy dund des années et des années mais chaque année rek affaire bu piréwul ça ne fait qu'empirer maanaam situation bi on ne trouve pas de solution. waaw xam nga ku situation ndox eaux usées tey état mënu ko organiser ni dénk naa ko diw ba pare yow nga ci jéem loo xamante ni jàpp nañ ne du sa rôle te am nga lu la doy ñun liñ ciy def mooy fexe ba population bi ko xam ne moo koy dund quotidiennement naka lañ leen di mën a soulager mais soo leen koy soulager mais c'est juste temporaire da ngay ñëw fexe noo pomper ndox mi mu dem mais investissement yi ca war état moo habilité wu pour def ko parce que état moo am yi moyen pour def ko. état moo jël dénk agence yi nga xamante ne ñoom ñooy gérer lépp luy eau usée ak eau pluviale pour ñu mën a saafara mbir mi mais it accompagnement bi nga xamante ni communes yi mën nañ ko ci def ñun ñu ngi ciy taxaw soo xoolee mettre nañu en place dispositif boo xam tey su tawoon xam nañ fan la ñu war a teg moto pompe yi ñun dañu dem ba dañu yàgg ci ndox ba nga xamante ne dañu def lu ñuy wax plan de contingence à Grand Yoff génnee 15 points bas yi nga xam moo nekk Grand Yoff nga xam ne saa yu tawee ndox daf fay daje. dañ ko génnee ba pare defar ko. def ko ci këyit def ko ci njàngal jébbal ko état bi ne ko lii mooy sunu participation ci lii nga xamante ne moom mooy feebaru Grand Yoff parce que jàpp nañ ne nit mënuñu koo gën a xam su ngeen indee ingénieur bi gën a ay ci àdduna bi mu war ñu jàngal li nga xamante ne moom mooy defar Grand Yoff ci ndox mi yaakaar naa ne duñu ko gën a xam parce que dañ koy dund fa la ñu dëkk mënuñu dëkk ci biir gox di liggéey ci biir gox nit bëgg ñoo xam lii nga xam nag moo ñu indil jafe-jafe tout le temps ak les techniciens soit Ageroute ak techniciens wu état yi mooy dañuy ñëw indi seen tëdd seen i bureau yore seen i papier dessiné ba mu neex leen ne nii la war a mel ñëw indil ñu ko ñu nit jafe-jafe boobu la ñu am. bay dafa am problème communication au niveau de l'état pour man mënoo am un projet comme ça projet d'envergure bu toll nii bii nga xam ne day lu mag la indi ci wàllum transport. nga ñëw rek soo xoolee ci communication wu état bi yëpp. ci wàllum déplacement yi la transport bi la BRT bi dina yóbbu 1000 personnes BRT bi dina yóbbu 2000 personnes dina révolutionner transport mais li ci suufu BRT bi waxuñu ko mooy assainissement bi nga xam te ni ñoom wax nañ ne BRT bi day ñëw pour régler 25%. projet BRT bi day ñëw régler problème assainissement yi mais su fekkee ne daf koy ñëw pour régler te toogoo ak ñi nga xam te ni ñoo ko seq toogoo ak ñi nga xam ne ñoo koy dund nga waxtaan ceeg ñoom day doon jafe-jafe mooy waral ñun ñu jàpp ne. lépp loo xamante ni da nga koy def pour population bi te wax coonoo ci ak population bi xanaa sa bopp nga koy defal mais du pour ñun xam nañ ne projet bu am solo la parce que dafay révolutionner transport mais li ci suuf mu war a régler li nga xamante ne moom mooy Grand Yoff waay seen i dundin ci wàllum assainissement je pense que ne da nga ci toog waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo koy dund ak ñi nga xamante ni ñi ngi ci yàgg nañ ci pour que wax dëgg yàlla li nga xam ne mooy inondation mën a nekk jeexital ci Grand Yoff. dama am question mooy tey ñëpp xam nañ ne bu ñu xasee ba BRT commencé day tax économie gën a avancé waaye tamit dem ak dikk bi day gën a yomb parce que on ne peut pas parler de l'économie sans parler de transport tey jii nii aussi ñi gis ne population Grand Yoff di dund lu métti ndaxte hivernage bu nekk day métti ci ñoom ndax yow da nga jàpp
ne tey jii du moment où état jotuñu def benn communication ba nga xamante ne mën nañ leen convaincre yéen ndax da nga jàpp ne tey BRT boobu avant ñuy def BRT pourquoi pas duñu régler problème askanu Grand Yoff ci côté eaux usées bi ak aussi hivernage bu tawee inondation bi fay am. waaw c'est que nag duñ nekk nihiliste c'est-à-dire am na ci effort boo xamante ni quand même ONAS mi ngi koy def parce que nag fenn bouché bay tuuru nga woo leen ne leen ah fii di bouché na day tuuru ñi nga jaar ci serveur bi wootee ñoom ñu ñëw déplacé wu pompé ko demaat c'est-à-dire loolu ñu ngi koy def effort la mais jàpp naa ne waratuñu ñun Grand Yoff toll ci foo xamante ne dañuy woote pour daw ñi ñëw débouché d'autant plus que foo débouché wax dëgg yàlla ci at bi nga débouché ko 50 fois war nga xam ne fii problème la donc pour man projet yooyu dañ ko war a orienter mu nekk ay projets yu structurant c'est-à-dire yoo xamante ne su ñëwee day saafara imagine indi nañ fi entreprise boo xam ne dañuy def renouvellement wu canalisation eaux usées bi ñu indi ko 2 ans mi ngi Grand Yoff di dugal tuyau di génnee tuyau mais tey la problème bi gën a yokk donc xam nga loolu mooy wan ne jafe-jafe la dagg nañ suñu tali yëpp lañ amoon ci as tuut ci tali dagg na ko yëpp dindi na suñuy pavé dugal ay tuyau foo fekk diamètre 250 nga delloo fa diamètre 250 te projet wu état la te projet bi nee nañ 3 milliards la moom la ñuy taxaw chaque fois di bakku di fëgg seen dënn ne état def na 3 milliards assainissement Grand Yoff jël na 3 milliards mu gas suuf suul ko ci mais tey yéen ñi nga xam ne am ngeen seetlu su ngeen doxee dugg biir Grand Yoff war ngeen xam ne 3 milliards yooyu ñu gas suul ko mënoon nañ ko sànni géej parce que gisuñu lu mu amélioré ci li nga xam mooy quotidien wu Grand Yoff te it malheureusement comme commune aussi dafa gën a jege lu ñëw ñu xëpp ko commune waxoon naa ko fii ku boppam di métti sax jàpp nañ ne commune bi la war a faj donc xam nga yooyu su amee ci population war nga réfléchiraat ci programme yi nga xam ne yaa ngi koy dugal foofu di xam ne lépp loo xam da nga koy def pour population wu Grand Yoff te waxtaanoo ci ak ñi nga xamante ni ñoo fa dëkk ñoo fa ne ak ñoo ko seq gëm naa ne wax dëgg yàlla day doon loo xamante ni jafe mënuma tey ñëw xëy di wax ci football te xaw ma ci dara parce que da nga ci wax ak ñi nga ko xam ñi nga xamante ne ñoo fa dëkk soo ko defee mbir mi li nga fay dugal day gën a yomb. coach yu daf mel ni am na. waaw c'est que man sama question mais man projet bi gën a viable. programme bi gën a viable. est-ce que damay laaj. parce que xam naa Grand Yoff bu baax. man ku ma xam naa Grand Yoff parce que Grand Yoff bi may nekk Grand Yoff am na zone yoo xam ne yu bare nekkuloon ay kër. ay zone inondable la. ay dex la. ay nangam. est-ce que li gën a viable du ñu def comme ni ñu defoon plan Jaxaay ñi nga xam ne dañoo nekk ci zone boo xam ne saa yu nekk. bu kee mu taa. dégg nga ba kii seen kii boobu nekk fële ci wetu jumaa ja dégg nga day dem ba fees. dégg nga est-ce que jarul ñu def boobu plan est-ce que plan boobu du rek de problème. waaw jàpp naa ne nag li ñu investir ci ay milliards yëpp boobu ba léegi aussi. soo xoolee aussi ndox bi 3 ans yi ci ginnaaw yi yëpp xaw na peut-être wàññeeku tuuti ci li nga xam te ne mooy côté inondation côté assainissement la ñu am problème mais inondation xaw na wàcc parce que ouvrage yi nga xamante ne installé nañ ko. waaw am na ay effort moo tax ma ne la duñ ñuy lis. mais man boo ne inondation bi wàññeeku daf may jaaxal de parce que bu ñu fa demee ay reportage jigéen ñi dañ ne. dañuy xuus waaw mais nag yooyu soo xoolee ci quartier soo xoolee ci quartier boo xamante ne am na plus de 200 concessions ñaari kër gën fee suufee c'est normal ñi am ndox. daf ci am kër yoo xam Grand Yoff traditionnel ci zone boo xamante ni ci booru bassin bi comme ni mu koy waxee kër yi dañoo suufee parce que ay këru famille la kër yu yàgg la mais ñi mujjee tabax ndox duggatul seen kër parce que bañ tabaxee tolloon nañ ak li nga xamante ni moom mooy tali bi ba mën a connecté wu ci réseau bi parce que su fekkee da nga suufee nekk à 2 mètres pratiquement da ngay wàcc escalier dugg ci kër gi kooku soo demandé ñi branché la day def jafe-jafe nawet su jotee ndox bi su ñëwee day def retour parce que clapet yi nga xamante ni moom ngay tëjee sa canalisation su nawet jotee su feesee mais day def retour sa kër 90% ndox ba ngay fekk ci biir ndoxu eau usée bi moo def retour seen biir kër yi donc loolu mooy waral en général zone yooyu di am jafe-jafe mais li nga xamante ni moom mooy zone yoo nga xamante ni mooy ay bassin Grand Yoff ak yooyu li ko wër ndox mi nag 3 ans ci ginnaaw ci seetlu lañ daan dund entre 2011 2012 ba 2015 xaw na wàññee parce que su tawee point yooyu nga xamante ne def nañ ko defaraat curage bi refermer li nga xamante ne moom mooy tali rapidement ñu jeexalee ko foofu noonu c'est juste une question pour laajte rek ndax yéen mairie bu Grand Yoff est-ce que am ngeen benn plan d'assainissement yéen bi nga xamante ne mairie Grand Yoff du plan d'assainissement lay am mais day mettre en place dispositif yoo xamante ne tey day soulager population bi ci li nga xam moom la ñuy dund ci ndox parce que plan d'assainissement boobu état moo ko moom
jël ko créer agence dénk ko ne ko yow lépp luy ndox bu am xet ak bu amul xet ak nu mu mënti bindoo yow yaa ko yor léegi nag yow commune comme population bi nga xam te ni ñoo koy dund sa population lañ accompagner leen ci yi nga xam te ni mooy ONAS accompagnement bi nag weesuwul sensibilisation curé li nga xam te ni moom lañ def ut ay moto pompe di xaar nawet